Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. léegi kooku suñu jigéen la ñu bëgg nag gars yi defaraat taxawaay mën nañ filmé te du yàq dara di dimbali ñu ci loolu di dimbali ñu ci loolu journaliste yi ñoo ngi ñaan ngeen ñoo taxawee benn côté te yàlla tax wala ngeen xaar tuuti mbay si nee na ngeen toog tuuti njóobu continué jële mi ngi soog a dara si defagul dara te ni ngeen ko toog lépp xam na ko jàmm kenn ko fi xew anière leen ngeen journaliste yi waaw ay wax rek ngeen xëy kenn raw leen ñoom dafa ndànk rek may nii nag sama gars yi journaliste yi yàlla na leen yàlla fay mais kii dugg si dañuy Njële Tall di suñu sœur ñu bokk Cheikhul Khadim ata kon gars yi ñu defal dëgg bi ndax ñu mën a seen bay bay
commencé di ñëw ca kër ga di leen fréquenté xamante ne wala may seen ko duñu xalaat lu baax duñu def lu baax ñooñu nag la nga leen di bàyyi dëgg ndax ku nekk li nga liggéey rek loolu ngay fayu bàyyi leen ñu wax ndax nag boo jiitoo foog ñu ne la sa taat rëy wi wala sa taat ndaw wi te comme yàlla daf na ñoo jiitu ñii def ñoo mën a dem jàmm rek a yam incha allah jàmm rek a yam léegi li dafa rafet Amady gis nañu xol bi tooy na biñ nga leen ñëwee bett mbay si ñu lëngoo daal di jooyoo Amady lii la mel Amady lii la mel man mii li tax ma gën koo jàpp mooy Wally Seck ak sama waa kër te Wally Seck mooy man Wally Seck maay ndeyam maay baayam Thione Seck ko jur Thione Seck maa topp ci moom kon ku bëgg Wally dama leen bëgg mu boole Wally boole Sëñ Fallou boole Mbaye Sy boole samay njaboot ñoom ñëpp téye leen xolam bii moo ko perkaale yow xale bu baax a nit xale bu baax a nit te moom mi may ñu ko jàmm mais seen métier mi lan la aar bi lan la ñu bëgg ko yàq aar yëpp noobu la mais nga rek jàmm rek merci beaucoup ay la ñuy daal ci ñëw noonu la ñuy doomam yow ak yéen yow ak doomam yàgg ngeen donc wuylu mën na koo wax xol bee mais Amady ñu ngi lay ziar. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.